kii di Mendy nekkoon na ab waay bu bëri woon alal lool wante alal ji bëriwaay gi foo ko nattu rek paase na ko ba tax na kii di Mendy nee na day dimbali village yi nga xamante ni dañoo néew doole lu ci mel ne ceeb ak diwlin ngir village yi nga xam ne dañoo néew doole mu jàppale leen ci li nga xamante ni mooy dund. Mendy nag ci la jëndee ceeb bu bëri ak diwlin ju bëri daal di dem ci benn village buñ naan Fugu village boobu nag ñu fa dëkkoon dañoo pauvre lool ba problème mu dund sax da nga daan am. Mendy nag ba mu indee oto bi indi ceeb beeg diwlin bi commencé koo séddale waa village bi nag kontaanoon nañ lool bañ gëjee teg bët ceeb ak diwlin mën naa ne at yu yàgg la. village boobu nag ba Mendy indee ceeb beeg diwlin bi ñu daal di kontaan lool village bi foo tourné ñu ngi naan Mendy wante problème bi mooy Mendy ba muy def lii defu ko te yàlla tax parce que Mendy lu tax mu jugee ci réewum taax ya ñëw ci village bi dafa am lu tax moom xam ne xale jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci réewum taax yi teewuñ seen bopp il faut mu ñëw ci village bi ngir mën fee gis xale bu jigéen boo xamante ni bu téye boppam la looloo tax nag mu ñëw ci village bi indi fi ceeb ak diwlin ngir kontaan loo parents yi ngir mu mën a am li mu bëgg. kii di Mendy ci la tabax benn kër ci village bi kër goo xamante ni moom moo ko moom yenn saa bu ñëwee ci village bi nag foofu lay nekk wante Mendy kër googu mu tabax nag dafa am lu tax mu tabax ko loolu nag danañ si ñëw. tabax boobee mi ngi yànji boo xamante ni xale bu jigéen bu fa romb rek danaan fii laa bëgg a dëkk daal yàlla na ma yàlla dëkkal ci kër gi. Mendy nag commencé miinanteeg waa village bi ci noonu nag teel fa gisante benn xale bu jigéen buñ naan Sukay mook Sukay nag bañ gisante Mendy daal di koy doxaan daal ne ko Sukay man suma sañoon man ak yow dañuy jénn su noonu nag ñoom ñaar ci lañ commencé di jénn parce que Mendy ni mu mel ak alal ju mu yor du bëgg kenn muy bañ même soo bañee sax sa parents yi duñ bañ dañuy nangu. Mendy nag nu mu ko defee ci Sukay nag soo ko defaatee benn xale bu jigéen buñ naan Awa moom it da koo doxaan man naan daal Mendy xale bu mool bu mu gis ci village bi rek da koy doxaan te parents yi sooy ñoo bañ parce que Mendy moo leen di jox ceeb moo leen di jox diwlin te xam nañ ne lu ñuy sàggan ba Mendy génn village bi ñoom dootuñu amati ceeb dootuñu amati diwlin parents yi nag amuñu benn choix moo tax tamit xale bu jigéen bu ci bëgg Mendy rek dañ koy forcer ngir mu nekk ak Mendy te Mendy nag du leen takk Mendy moom nekkaale lay war parce que Mendy nekkul jullit ab chrétien la te ñoom seen diine may na leen ñu nekk ak jigéen saa ñu takk ko Mendy nag doon profité ci loolu ñi nga xamante ni ay jullit lañ muy waa village bi ñoom ceeb ak diwlin moo jënd seen ngor maanaam ceeb bi nga xamante ne ak diwlin bi nga xamante ni Mendy mi ngi leen koy jox loolu moo tax nag mënuñoo bañal dara Mendy parce que bëgguñ Mendy jënd village bi. ñoom nag ñu dëkkee noonu saay bu ceeb bi jeexee Mendy indi beneen camion ceeb saay bu diwlin bi jeexee Mendy indi beneen camion diwlin village bi nag neexoon na lool parce que village yi leen wër yëpp ñoom rek ñoo fa daan am ceeb ak diwlin ba tax na chaque jour da nga daan gis ñuy màngaani di ñëw di dëkk ci village bi. wante Mendy moom mi ngi dajale xale ni jigéen yi di leen fat ci appartement boobu nga xamante ni moo ko am ci village bi mu nekk kër goo xamante ni kër googu moo gën a rafet ci village bi. Mendy foofu la daan dugal xale yu jigéen yi bu kii ñëwee tey suba kee mooy ñëw mu nekk xale yoo xam ne xale yu ndaw la ñu doon xale yu jigéen yi 15 ans la ñu am 16 ans 18 ans Mendy nag loolu moo nekkoon bëgg-bëggam loolu moo taxoon mu jugee ci réewum taax ma ñëw ci village bi parce que xam na ne li mu bëgg ci village bi la ko mën a am te parents yi tamit instant yi gisatuñ dara ci noonu nag ci la benn xale bu jigéen daal di ëmb ba mu ëmbee nag mu ñëw daal di koy wax parents yi ne ko kan moo la ëmbal mu ne Mendy moo la ëmbal léegi ñu dem ci Mendy daal ne ko Mendy sama doom ji de dafa ëmb te nee na yaa ko ëmbal Mendy nag daal di mer daal di ne kii ëmbaluma ko parce que kii benn yoon laa xamante gisaatuma ko te ba mu ñëwee duggul ci biir néeg bi fee lañ toogoon Mendy daal ne kii ëmbaluma ko. bu leen ma woowati ci ñàkk fayda yi yéen man maa leen di jox ceeb maa leen di jox diwlin amul leen lu ngeen may wax lu dul naan man maa ëmbal kii nii. xam naa ni may def damay ñibbi fa ma jugee su ko defee nag ngeen bañ maa sonal parce que man damaa ñëwoon rek ngir def ngir yàlla. mais yéen a nga may commencé émerder waa village bi nag daal di tiit daal na Mendy mii su demee dootuñu amati ceeb dootuñu amati diwlin kon nag xale bii Mendy ëmbalu ko waa village bi daal na waaw kii Mendy ëmbalu ko. magi village bi daal ne Mendy xale bii daal day fen rek xam naa ne dafa dem taxawaal ba ñu ëmbal ko mu ñëw bëgg la ko gi lépp rek
ndaxte Mendy moo leen di jox ceeb moo leen di jox diwlin moo tax bëgguñu Mendy dem. Mendy daal ne daal seeni ñàkk fayda yi bu leen ma ci woowati. lu mel ni su amaatee danaa génn village bi dem ñibbi ci réewum taax ma parce que man dama fay ñëw ngir jàppale leen kase. donte parents yi xam nañ ne Mendy moo ëmbal xale bi wante ñemewuñ koo wax parce que xam nañ ne xale yi nekk ci dëkk bi duñ taxawaalu Mendy moo ko ëmbal mais nag kenn ñemewut wax. Mendy nag continué nam daan doxee jàpp xale yu jigéen ñi di fat bu kii fanaan see tey suba kee mooy fanaan si te waa dëkk bi mënuñ ci dara parce que Mendy moom ceebam moom diwlinam te bu demee ceeb ba dootul ñëw diwlin bi dootul ñëw. ñu toogaat ab diir beneen xale bu jigéen daal di ëmb daal di dem ci papaam daal ne ko dama ëmb mu ne ko la ëmbal mu ne ko Mendy mu ne ko da ngay fende Mendy ëmbalu la. parents yi jàpp nañ ne suñ demaatee waxaat ko Mendy bi yoon moom Mendy day génn dëkk bi. moo tax ñu ne xale bi yow mii Mendy ëmbalu la dangaa taxawaalu ba ëmb nga ñëw bokkoo giiñ Mendy. village bi nag commencé xar ñaar ñii naan Mendy baaxul ci village bi ñii naan Mendy baax na ci village bi parce que Mendy ba mu ñëwee ci village ba léegi ñi ngi gis ay xale yu jigéen yu ëmb ñii naan Mendy baax na ci village bi parce que moo fi indi ceeb moo fi indi diwlin ku nekk ak sa problème ñii naan Mendy baax na ñii naan Mendy baaxul. wante Mendy moom mi ngi continué di indi ceeb bi di indi diwlin bi. wante këram ga mi ngi continué di fanaanloo ay xale yu jigéen te takku leen te waa village bi mënuñ ci dara. si noonu nag ñi ëmb commencé bëri dem nañ ba toll ci 5 personnes magu village bi daal ne lii nag ëpp na danañ ci xool pexe. parce que am na yoo xam ne ceeb ak diwlin jaru ko ñu ne nañ dem ci Mendy waxtaan ak moom bañ demee si Mendy nag Mendy ne leen lu ngeen bëggoon parents yi ne ko Mendy gis nañ ne village bi ñi fi ëmb dañoo commencé bëri te nee nañ yow yaa leen ëmbal donte yow nee nga ëmbaloo leen wante ñun leen rek lañ bëgg nga takk ci xale yu jigéen yi su ko defee nag nga yem si benn la jigéen kese parce que am na yoo xam ne suñu diine mayuñu ko. Mendy ne leen yéen du ngeen ma wax lu may def parce que li may def nii sama diine may na ma ko am naa droit nekk ku ma neex te fii képp ku fi ñëw forcé wu ma la yaa fi indi sa bopp. kon nag problème bi mooy ngeen téye seeni doom ñu bañ a ñëwati fii wante Mendy xam na li mu def parce que xale bu jigéen bu ñëw ci kër gi booy ñibbi Mendy daf lay jox xaalis bu takku ngir boo demee nga jënd si ay yére ak say dàll nga jox say parents léegi nag xam na ne xale yu jigéen yi dañoo bëgg xaalis ku si dem da nga ñëwaat moo tax mu ne leen téye leen seeni doom. parents yi ne ko noonu ko gisee kon baax na ba parents yi ñibbee sa village bi daal ne képp koo xamante ni sa doom daan na dem ci kër Mendy téye ko te xam leen ne Mendy di nit ku baax. wante Mendy moom mi ngi continuer di indi ceeb beeg diwlin bi loolu defu ko problème wante xale yu jigéen yi moom seen parents yi saa yi bu leen waxee ba leen dem ci kër Mendy dañuy bàyyi ba guddi ba seen parents yi tëdd ñu yoot nànk daal di dem fekk Mendy fa mu nekk ñu continuer def yi nga xamante ni ñi ngi ko daan def. wante village bi ñi nga xamante ni dañoo ëmb ñu ngi commencé di bëri mais benn jour waa village bi nag toog nañ lu yàgg camion ceeb ñëwul te tamit gisuñu Mendy maanaam toog nañ lu yàgg gis ñu ceeb gis ñu diwlin te tamit gisuñu Mendy ñu ne nag nañ dem ci kër Mendy ga waxtaan ak Mendy ndax ñu mu mën ñoo jàppal ci ceeb ak diwlin. bañ demee ñu fëgg-fëgg kenn tijjiwul ñu dugg ci biir xool gis ñu Mendy gis ñu fa benn bagage nakate Mendy jël na ay bagage am ba dem ñibbi nakate nag Mendy daw na ba dem wante problème bi mooy ba ñibbiwaatee ci dëkk bi lañ gis ne am na ñaar fukki xale yu jigéen yoo xamante ne dañoo ëmb te ku leen ëmbal mooy Mendy. xale bu jigéen buñ laaj kenn moo la ëmbal mu ne Mendy moo ma ëmbal ana Mendy daw na te ëmbal na xale yu jigéen yu nekkoon ci dëkk bi yëpp te Mendy daw na léegi nag lan mooy problème bi amul saafara amul. kon sama gars yi histoire bi liñ ci mën a jàngee loo sonn xaalis waru laa jënd parce que am na ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi xaalis moo leen di jënd te baram xaalis yi ñi ngi ci biir dëkk bi di jël seen xaalis di ko utiliser ngir di def lu bon. ku am problème 10 000 francs nga jox ko 100 000 xam nga ne kooku loo bëgg loolu la lay defal moo tax ñun suñu bopp ñun ñoo war a fagaru parce que xaalis du dara xaalis day jeex. bu fekkee vidéo yu mel nii neex na la kon nag bul fàtte abonné nga activer cloche notification bi da nga xaar suñu yeneen vidéo yi chaîne bi nag vidéo yu neex lay def vidéo yoo xamante ne day jëm ci wàllum histoire
vidéo yu neex kon xaar ñu si suñu yeneen vidéo yi jaajëf